leen ak jàmm Leuz Info TV Mame Boye Diao nag déclaré na candidature am élection yi war a am nag atum 2024 présidentielle yi moom mi xamante ne si nag moom moo di Mame Boye Diao nag ànd nag ak coalition bu bees bi nga xamante ne moom moo di un Sénégal nouveau mu mel ne nag Mame Boye Diao nag instant bi jël na yoonu boppam moom mi di Mame Boye Diao ginnaaw ba mu génnee ci li nga xam moom moo di gouvernement bi ki nga xam moo di Macky Sall tabbe woon ki nga xam moo di Amadou Ba nekk candidature bu Benno Bokk Yaakaar. Mame Boye Diao jël na yoonu boppam bëgg nekk rek li nga xam moo di candidat bu élection présidentielle 2024 coalition bii di un Sénégal nouveau ñu koy xaar nag ana rek fan lay wóyee di Mame Boye Diao ginnaaw ba mu démissionné ci li nga xam moo di gouvernement bi jaa ngeen jëf di leen ko toppal.